Assalamualaikum. Gaye sasna nga aliou. Senegal sasna. Ni fi ñew ñep dañ ñam yaakar ci ñew. Ñu ni baye ku diaspora dañ ñam yaakar ci ñew. Ligé bi yaakar. Te yaakar na ni inshallah sen yaakar du tax. Ndax ki ngeen ko sekkal koor la ligé kat la. Te am na jom. Yeral na Senegal te yeral na Senegal yi. Ba melni ñaan ku ci nekk ñi nekk fi ñi nekk seen kër ci sétal fa la joggé ngeen dem xaw ma inscription jeex na wu jeexul ngeen jog massifié waxtaan ak seen mbokk ndax ñu dafa alim sa mom moy espoir du Sénégal dal na tal na liggéey kat na dafa la leen ko ndax Sénégal jëm kanam xol yi feel waaw jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.